suñu bokk internet bi yaa ngi ci Warkha TV soo bañee suñuy théâtre reportage divertissement wala actualité di la raw da ngay daal di abonné ci chaîne bi daal di cliquer ci cloche de notification bi su ko defee nag daal di toog lépp lu ñu dugalee di nga njëkk see jot ndax Warkha TV mooy la chaîne qui nous rapproche. Subhanallah. Papa kii dee na. Lu xew. Papa kii dama kaa fël rek mu xam. nga ne nabi. nabi lan jugal. Mama ne bàyyi kii malaaka yàlla yow ko defal. ati ah da ngaa yàq dama la ragale ma way yow. kooku la yabal fii. ah man dañ ne ma passé que paa la boo xam ne paa bu dégg la paa boo xam ne mi ngi dundal aar loolu moom. waaye waxuñu dëgg. ah booy xanaa dégg ay booy ñoom Samba Diarra Mbaye. ay papa. yow imam bi kàccoor la de. waaye saytaane la. kër gi yow dugg bi génn gi. balaa nga dee muy ñëw fi naan yàlla nee na yaa yonent bi nee na la jor job nee na dangul dara. sa booy bi la. booy kuus bi. booy bi moo la ñëw la sarax kuus moom la. moom la wax nga dëgg. Papa moom la kay. nga dëgg njëñ xamee naa ko. gis nga wuy ma. dañ ko ko ci kii boobu de du génnaat ci kër. dama la si jàppale woon neex. jugal ma dama fee kon jugal du yomb. xam nga ñëw. ay tey. kon jugal dugg si. fii si yow. du changé maa ngi dugg mais tegal fii benn ma yoxaale loolu. oh fii si yow naa sax mais après du changé naa jaaraat. ni la leen may suyee ko du film nii. ah wut maay bàyyi ma bàyyi ci la africain. booy tey daal kuus sa maam nga xam yow. yaa fi seen xewoon ay kuus. faay yu man. tegal nii na gaaw tegal. na njëkk tey na mujj tey may ñëw fii ngeen di jug naan da ngeen di actionné ok. toogal ngaan may lan. toogal yow. amoo yeneen course. yaa ngi ma doon woo téléphone lu xew. voilà maa ngi woo parce que man dama soxla woon néeg bi quoi. néeg bi moo bu ko xalaat moom. waaw. waaw. lu tax du ma ko xalaat du ma ko luy. ah. waaw ndax néeg bi dafa am ay xamb am ay gaynde yuy génn. am lépp luy génn fii loo xam ne lu baaxul ci nit. loolu yëpp garaawul barki Rasulullah kii man mun naa ko toppatoo géré naa gaynde géré naa muus géré naa xaj loolu yëpp garaawul. talu ma ko bala koy luwee. xanaa gisoo lu nekk ci kër gi. ba nekk ci kër gi. femme boobu noonu la voix d'or le rose. ma ni topp xaw ma faal door ak naal door a ci yem dama la ko dul luwee. man lu am sundu wala. waay mu matul booy jooyee bay jooy deret sax faale wu ma. man bugguma ma koy waay sori. dimbali dama ko deful. mii daa wataate bu wala ma sundu wala ma laka be nduy suur. waaye min mi nani pulaar. waaw jox ma néeg mi totalim. pourquoi. mi totalim. dama ko oɗo ko galle men eh oɗo suudu ɗum wiyata an tey moom dëkk bi ngelaw na de. moom fu ñëw poussière bi ak weeru koor bi. am foofu sama kanam gi ba. def naa sama bopp bi. asalaamaaleykum maaleykum salaam. soxna si nag rek maa ngi fi. jàmm rek jàmm rek. alhamdulilah ma de fausse laa doon laajte ah Feuz. waaw Feuz dafa génn daa dem dëkk ba. waaw daa dem dëkk ba seeti paa beeg mère bi. man de moom laa soxla woon nag loolu ma soxla woon. waaw egsi kon man rakkam laa déggal magam laa. magam nga waaw. moom laa soxla woon Feuz moom nga soxla woon. waaw ba jàmm la noonu rek. lu yaa su kër gi nag laa ko doon laajte lu yaa si kër gi. ok doon na ma wax ni ma borom kër gi dina fi ñëw jot si xaalis bi. dëgg la waaw. mais xam nga man maa fi nekk fan yi te yaa ma gën a xam affaire yi temps yi moom mooy loolu mais damaa bëgg nga muñal ma ba si kanam. ma indil la ko ok yow yow yaay borom kër gi. mooy borom kër gi léegi loo bëggoon noonu. xaalis yi yaa rek laa doon jël si xaalis bi tey xam nga xaalis amul. waaw damaa bëgg nga muñal ma ba temps yi ma indil la ko. yow fi mu nekk kay sukkur koor laa la koy jox suukaru koor. Salaamaaleykum. neexati na di. sa ngeen def asalaamaaleykum. waaw li la nii tamit dëgg du neex. salaamaaleykum. coo. lii moom mooy lan. non lii temps la ba kii nit bi. mais xale bi tooy na nii na nooy na neex na. ba kii jënd xalaat ba foo lamb daj ndox ba kii nit bi. xarit yow xanaa Colgate ngay diw. waaye gumba du jommi waaye. laa ilaaha illallaah. waaye Balla ñaana toog dama doon baamu toog. waa cum waaye dañuy toog de. dëggal loolu. xaaral ba def nii ndax mën a mais kii dañ koy waxtaanee Balla. ba ki sëñ Touba. wala wuy ma fii dëgg du neex. mais père rek ñoo war a may ñu waxtaan ak waaye kii. booy munoo doo toog sa toog la nga may mais inde bi dañ ne Baba Toumare ha no kese kese sanata jongare mara hee. mais Balla cey yaa ma gën a xam comme d'habitude rek. ma bàyyi ngeen jàmm. ñoo ngi nii de ñun ñooy élément pas sec. ca ba muy teel dëgg du neex. wax
day neex. maa la wax lu mel nii man a boo gis du moom kam doon du ko wax. waaye lu ne fu ne ku ne nga ca. te dañ cee ne ñu ne ci. waaw mais père dégg nga koy xaar yi. waaye bàyyi ma wax père booy. man sa baay laa. waaw dëgg waaw tons boobu. waaye yow boo toog sa toog rek nga bàyyi ko. maa ngi nii rek. yow yaa ngi ci kër gi yow pourquoi bu duggee yow doo génn. xam nga rek damay nekk si biir di dallu affaire yooyu yaa ma gën a xam. mais yow dañoo soxore wala. non soxare mais non boo diggante suñu làgg xam nga ñu dañoo bëri wax. non kii dafa iñaan boo diggante suñu baat ak del génn. maa la wax lu mel nii. booy yàgg nañ fi bàq mbaar te génn. sa wax yi dekk mel ni ma ne wuyu ma sa wax yi dekk mel ni. métti koo loqi wuyu ma. yaa ngi dégg wax ay wax yi naan del génn ak yooyu. da ngay wax ndànk non déedéet père. ndax fii sama kër la de. ñoo xool sama géeri waay yónnee ma sukkaru koor weeru koor suñu saison day tëj waaw dabaloo vie soo se yow joxoon nga ma dem garaaw résultat borom téeméeri xaaral waay Cheikh Lam allo Cheikh Lam Shahru Ramadan